benn bëccëg gu ne naññ tàng jéer la woon ca biir àllu ndumbelaan bukki ak lëg dañoo añ ba noppi toog di waxtaan ci kër gu sedd ci suufu garabu daqaar nga xam ni ñépp gëm nañu ni kër jinne la ñu jekki ba yàgg mu am gaynde gu jigéen gu ndaw gu ni jumeet mu ngi sol mbubbu xeetu gaynde muy xellami melokaanu janj létt ya daanu ca lexi jànq ba gëtam yu rëy ya te rafet ni weer ci àll bu yaatu bii mu miinoon dëkk fa bukki mel ni ku jommi ni jàkk di xool mënatu la xef ndax rafetaay bi mu gis xolu bukki sedd guy xel ma jaxasoo mu mel ni xeeru dënnu mbëggeel moo dal ci xolam diggante xef ak xippi gaynde gu jigéen ga ni mes bukki wëlbatiku ci lëkk téye ko ca ñaari wagg ya tinu ko ngir mu dalal ko xamal ko ni géntul leeral ko ni ki jaar ci seen kanam du woon jinne àll lëg ni ko lingeer gayndet la caat mu jigéenu ndajaay gaynde buuru ndumbelaan bukki di pat pati ni ko jëmmam jaa ngi nii ba tey ci sama biir xel mi bi ma ko nee jàkk la rafetaayam bi feesal sama xol beeg lem gi dàq ci lem yi lëg dimbali ma wax ma li ma war a def noona bukki tàmbalee jooy lëg gën a jige àndandoom ba tàppal ko ni ko ku bëgg du jooy dafay wax demal ci nijaay gaynde buuru ndumbelaan ñaan ko gayndet wóor na ma ni dina am mbégte ci may la ko bukki ni dën maanaam ni cel ba yàgg mu ne ko ñaakaar nga ni ak sama ñaawaay bii ak rafetaayu gayndet bee su ma demee ci nañaay gaynde ñaari ko caatam mu jigéen mi dina ma ko may lëg ni ko waaw waaw xamal ni góor du ñaaw na am alal mbaa mu nangoo liggéey ba mën a yor këram ndajaay gaynde nee na seew am goro bu mel ni yow bukki daldi reetaan ni ko waxati nga dëgg yow mi ëpp xel ci mandu melaan laay def sama ndaw ci buur njaay ci saa sa lëg ni ko soo feesalee ba mu fees dell ak dugub sama sàq yi ba ma mën a dundal sama waa kër lu tolloog at dinaa la demal ca najaay gaynde ndax yow sama xarit nga bukki ni ko dinaa la indil loo bëgg ci dugub ak ñax ba nga doyal noona lëg ànd ak bukki mu jox ko dugub jamu soxla jépp ak ñax mu tooy ba noppi wis ko bi lëg soley sàqam ba ñu fees dell bay tuuru mu denc ñax ma fu nugg dem tàggu ji jabar jaak doom ya ni leen maa ngi dem ci yoon woo xam ni wii tukki la bu xaw a upp sama bopp bi ràpp mën na maa dellusi mën na maa ñàkk dellusi
waaye bàyyil naa leen dund bu tolloog at. ba mu ko defee waa kër ga di jooyoo lëg won leen ginnaaw dem fekki bukki bi lëg àggee fekk na bukki mu yàkkamti ko woon lool ànd ak xel muy nàcc daldi ne ko ci wax ju mu doon neexal kàddu yi ngay wax ndajaay gaynde buuru ndumbelaan niki man ci sama bopp maa taxawoon ci kanamam danga ko naan man bukki njuur bëgg naa gayndet mbëggeel gu xóot ci xol laa ko bëgge di ko waajal mbégte yow ndajaay gaynde buuru ndumbelaan gayndet sa caat mii laa sukk di la ñaan ngan la buur njaay tin ma ci nangul noonu nga ko koy waxe te bañ cee dindi benn baa nga yokk ci lenn lëg ni ko xamuloo ni ma saware ci lii sama yéene dafa musa nekk ci ni bés dina ñëwi boo xam ni bii fii ci ndumbelaan ñàkk a jaxasoo gi nekk ci diggante géer ñeeño yi dina fi deñ ba jeex takk mbëggante gi tënku woon tekkeeku ndumbelaan suppiku nekk réew mu am jàmm judul jeex ba faw boole kook di muuñaale bukki na mu téene di xool xobi daqaar gi ni mu yëngoo bi leen ngelaw li uppee ni ko dawal gaaw dem waxal ma loolu te delsi indil ma tontu lu neex lëg fëx di daw bukki jekki-jekki ni bërët jóg fa mu tëddoon woo lëg ca kaw lëg taawal am na lu ma la fàttee wax lëg ni rett taxaw tàllal noppam yu guddi ya di déglu waxal maa ngi lay dégg bukki wéeru ca dàttu daqaar ku ñagas ka ni ko mbir mu ma amal solo laa la fàtte woon a wax soo àggee ba jottale samay kàddu nañaay gaynde buuru ndumbelaan jëfandikoo say nopp yu guddi yi déglu ko bu baax na nga déglu bu baax a baax ba taatan mbaat yi jëkk ci tontu yi nañaay gaynde su déggee samay kàddu ba noppi lëg teguwaat ci yoon wa nees tuuti mu àgg ñu dugal ko mu jàkkaarloog najaay gaynde buuru ndumbelaan lëg nuyoo ba noppi jottali ko kàddu yu bukki ya ca na mu ko waxe woon man njuur bëgg naa gayndet mbëggeel gu xóot ci xol laa ko bëgge di ko waajal mbégte yow najaay gaynde buuru ndumbelaan gayndet sa caat mii laa sukk di la ñaan ngal la buur njaay tin ma ci nangul ba lëg waxee ba noppi rekk najaay gaynde ŋar ca kaw ba këram ga yépp di yëngutu daldi ne bukki nga ni bukki njuur dafa bëgg gayndet sama caat mu jigéen mi wax jooju sax yëngalaat na kër ga yépp nga ni bukki njuur dafa bëgg gayndet sama caat mu jigéen mi wax jooju sax yëngalaat na kër ga yépp tiitaang ju rëy jàpp lëg ba mu yaakaar ni moom jeexal na ci àdduna najaay gaynde buuru ndumbelaan raay njañ la delloo karaw gu gudd ga ca gannaaw gëmm sëgg jafandu ci toogub jalambaan bu kawe ba mu dëju woon
Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan jàpp bu dër ca loxoy toogu ba di jéem a nëbb mer ma doon bax ca biir xol ba weyam ya sampu ca loxoy banti toogu ba noonu mu ni tekk ni cell ab diir ca laaralam gi yàgg lool ci lëg mi tànk yàgg yaram wépp doon lox ba tey xalaat yi di fénqaloo ci biir xelum Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan mu naan man Gaynde Njaay buuru Ndumbelaan amul wenn rab wu nekk ci péey dëkk kër pénc dëkk-dëkkaan mbedd xàll ñal yoon mbaa àll gajj karas wala manding bu ma joxul cër xawma lu waral bukki njuur sàmba xelam àgg ci mu am fitu yónnee ci man di ma ñaan jabar kii daal ak ni mu bëgg yàpp dama koy xamal ni su ñëwee wuy si ma péey ci teraanga ji ma koy woo ndax sama mbégte ci ñaan si bi mu ñaan si gayndet sama caat mu jigéen mii dina lekk yàpp ba doyle Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan daal di gimmi simpi weye mu sampoon ca bantu toogu ba siggi muuñ jafandu ca loxoy toogu jalambaan ba noonu mu jóg ndànk taxaw seqi tànk yu dër dox wuti lëg bi mu ëgsee ci kanamu lëg mu neexal baatam di wax wax ju sedd ju muy dog léeg-léeg soog koo yàggale kàddu yi nga may waxal bukki njuur sàmba niki man mi Gaynde Njaay buuru Ndumbelaan maa taxawoon mu sukk ci sama kanam bésu may la gayndet sa bosay sama bés yàpp wane gaañ nga lekk ba ne doy na teraanga yaa ngi péey ne xos di la xaar dikkal bukki goro sama lëg gëmul ne noppam yu guddi yi ñoo dégg wax ji wante wóor na ko ni baat yi dégg na leen ñu génne ci gémmiñu Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan li ko gën a firndeel moo di ni moom lëg seetlu na ni aw yaramam ak i tànkam loxotuñu ba ko Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan yeewee lëg lem yoon wa àgg ca bukki njuur sàmba ma ko doon xaar boobaak léegi ba tey ne ko Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan nee na mu ngi lay xaar ca péey ngir teral la ci li nga def bala moo amal sëy bi ci sa digganteeg gayndet bukki njuur sàmba xol ba sedd mu yuuxu ca kaw tëb daw wër daqaar ga di way ak a fecc bi bukki njuur feccee ba sonn ñaq tooy xip xol ba sedd guy mu tëdd jaaxaan daal di ni lëg léegi nag dama bëggoon nga seet bu baax a baax ci sa mbir xel fàttali ko baat yu njëkk yéen Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan wax bi nga ko jottalee li ma la yóbbante woon ci moom ba noppi lëg ni ko moom kay li ma la wax laa dégg waxul leneen bukki njuur sàmba jóg toog ni jàkk lëg ni ko déglu ma dama bëggoon nga seetaan ci sa mbir xel te bañ a fàtte lenn ci li xew ak lu mu tuut tuut lëg ni tekk ba mu yàgg mu ne ko maa ngi fàttaliku ni bi ma ko xamalee say kàddu ba noppi dafa yuuxu bukki njuur nga ni bukki njuur dafa bëgg gayndet sama caat mu jigéen mi wax jooju sax yëngal na këram ga yépp ba ma tiit ba defe ni dee dikk na wante ca saasa la dal daal di may jébbal kàddu yii ma la jottali léegi cal mbeer ma jóg di wëndeelu njabootu ginne la woon buy ñibbisi ci këram pënd ba wuti kaw
jëmal si daqaar gi bukki ak lëg toogoon ci keppaar li. lëg ak bukki njuur sàmba ni bërit jóg bu gaaw waaxu ba sori daqaar ga. ñu taxaw daan këru ñi sopp njolloor nees tuuti cere daqaar geeg xob ya àndandoo di yëngu. bukki njuur sàmba gët ya taa ak i ranxooñ mu nuyu lëg yëngal loxo ba téye ko ni ko jaajëf lëg ak lu yàqkati diggante yi nekk ndumbelaan mën di wax sama xarit nga. gis nga baat yu njëkk yi Najaay Gaynde buuru ndumbelaan jëkk génn ci gémmiñam ñoo wane ni dafa feesoon dell ak mer bi mu yëgee ni man bukki dama bëgg doomam jii di gaynde. kàddu yu neex yim ci toftal gannaaw si gi du dara lu dul nu ma doon fexee naxe ba ma dem fekk ko pey. bukki njuur sàmba di baamtuwaat waxi Najaay Gaynde buuru ndumbelaan boole koog di ree bésu may la gaynde sa bos mooy sama bos yàpp wane gàññ nga lekk man doy na teraanga yaa ngi pey ne xus di la xaar dikkal bukki goro sama ay bukki daal di reetaan bay kex ke ni lëg cay su ma juumoon ba dem fekk Najaay Gaynde buuru ndumbelaan ci pey kon ngeen ñàkk ba faw ki gën a am bayre ci mim réew. man bukki njuur sàmba gis nga lëg ñaaw naa de wante demum bay dof benn yoon. lëg ni ko xarit sama xew-xew bii daal li ma ci jànge mooy ci wax ju mën di doon déglul ba fexee jàpp baat yi ci jëkk ñooy faral di wone ci dëggantaan li waxkat bi bëgg a def. foofu la léeb doxee tàbbi biir géej bakken bu ko jëkk foon tàbbi biir